mbokk internet yi seetaan NDC TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen wax ngeen dal ak jàmm maître El Hadji Diouf moom nag ginnaaw bi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye daf ko tuumaaloon daal que ni moom mii di maître El Hadji Diouf dafa daan woon ci douze salle de bain ba tax mu daal di damm moom maître El Hadji Diouf nag daal di nay wedd loolu ginnaaw ba mu jàkkaarloo ak journaliste yi waa Seneweb moom maître El Hadji Diouf nag daal di nay def ay mouvement ngir dëggal ngir weddi loolu nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax na que ni dafa damm moo xam leen ne daal koo xamante ni da ngaa damm mënoo def ay mouvement moom mi nga xam le ni daal dara dëllu ko loolu ko Cheikh Bara Ndiaye waxal ay sos kese la moom njiital PTP mi ngi wéy di dalal ay xelu xaritam waaye tamit ay soppeem ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy safoo que ni daal moom mi ngi si jàmm lii Cheikh Bara Ndiaye di leen wax di leen manipuler naan dafa damm ak dafa feebar moom mi nga xam leen daal dara jotu ko moom maître El Hadji Diouf moo xam le loolu ci interview bi mu amoon ak waa Seneweb.